ñu ñëw indi leen histoire bu am solo boo xam ne yéen a ko doon sàkku muy histoire Zulxarnayni histoire bu am solo bu bari njariñ waaye boo xam ne war na bépp doomu aadama mu xam ko rawatina nag koo xam ne ab jullit nga. Zulxarnayni ñu gën ko xam ci Iskandar al Awwal maanaam Alexandre numéro 1 moom Zulxarnayni moom mooy buur bi njëkk a yilif àdduna ndax wax nañ ne dafa yilifoon lu ko tàmbalee ci penku bi ba sow bi maanaam àdduna bi yépp la yilifoon nekkoon buur bu màgg buur bu am doole waaye moom muy ñaar ci buur yi musa yilif àdduna ba noppi nekk ay jullit nekk ñoo xam ne ñu gëmoon yàlla lañ. moom Zulxarnayni ku amoon doole la ku amoon kattan la ndax nguur gu màgg la ko suñu borom meewoon. jëlee nañ ci Seydina Aliyu ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu mu wax ne moom Zulxarnayni amoon na benn xarit boo xam ne malaayika la woon bu daan ko ñëwal benn xaritu malaayika boo xam ne dafa daan ñëw ci moom di waxtaan ak moom ñuy diisoo ci mbir yu bari. moom malaayika boobu nga xam ne Zulxarnayni amoon na kiiraay di mën a gisante ak moom di waxtaan ak moom malaayika boobu moo ngi tuddoon Rawfaayil. moom Rawfaayil boobu di malaayika boobu dafa daan waxtaan ak Zulxarnayni lu bare. benn bés moom malaayika boobu di Rawfaayil ñëw ci Zulxarnayni ñuy waxtaan ñoom ñaar bi ñu waxtaanee ba mu yàgg Zulxarnayni daal di koy laaj benn question ne ko waaw yow Rawfaayil ndax dooma nettalil yéen malaayika yi ana nan ngeen di jaamoo yàlla ci kaw ana naka ngeen di jaamoo yàlla yéen malaayika yi. bi mu ko waxee moom malaayika boobu di Rawfaayil daal di jooy yu métti daal di na ko yow Zulxarnayni ñun de sunu jaamu yàlla wuute nag lool yéen seenu jaamu yàlla ndax ci kaw asamaaw yi am na ci ñun ñoo xam ne bu ñuy jaamu yàlla dañuy taxaw ba faw am na ci ñun malaayka yi ñoo xam ne seenu jaamu yàlla mooy dañuy taxaw ci jaamu yàlla ba faw am na ci ñun ñoo xam ne itam ci kaw asamaaw yi dañuy rukon maanaam dañuy sëgg te duñu siggi ba faw am na ci ñun itam ñoo xam ne dañuy sujjóot sëpp seenu jë te duñu siggi seen bopp ba faw ñoom ñëpp di wax ne subhaana quddus rabbi malaikati wa ruh subhaanal quddus rabbi malaikati wa ruh di wax ne rabbana ma habatnaaka haqqa ibadatika di wax ne yow sunu borom ñun day jaamuñu la dëgg-dëgg jaam gi war sunu diggante ak yow mu ne ko noonu la malaayika yi di jaamu yàlla ci kaw asamaaw yi. waaye bi Rawfaayil waxee loolu moom Zulxarnayni mu daal di jooy yu tar daal di wax ki nga xam ne mooy Rawfaayil moom Zulxarnayni daal di koy wax ne ko man day bëggoon naa gudd fan lool bëggoon naa nekk koo xam ne duma gaaw a faatu damay gudd fan lool ndax ma mën a jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu gi ma ko bëgg a jaamu ndax dunduk doomu aadama dafa gàtt lool. bi mu waxee loolu xaritam boobu di Rawfaayil di malaayika bi daal di koy wax ne ko waaw yow Zulxarnayni kon dangaa bëgg a gudd fan lool Zulxarnayni ne ko waaw bëgg naa gudd fan lool mu ne ko yàlla day am na bëtub ndox boo xam ne bëtub dund la bu tudd aynul ayaat nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ci naan ci ndox moomu ci bëtub ndox boobu ku ci naan da ngay dund ba faw maanaam dara mënu laa rey ba nga dee maanaam dee moom doo ko def mukk lu dul yow yaa dem ba bëgg a faatu bëgg a dee dal di ñaan sunu borom nangu sa ñaan door laa mën a rey waaye lu dul loolu boo ci naanee da ngay dund ba faaw. noonu nag Zulxarnayni bi mu déggee wax jooju daal di am mbégte loolu ci li ko malaayika bi wax mu daal di laaj malaayika bi ne ko waaw ndax yéen malaayika yi xam ngeen bëtub ndox boobu bëtub dund boobu fan la nekk ci kaw suuf. Rawfaayil daal di koy tontu ne ko déedéet ñun de xamuñu ko waaye ñun malaayika yi daan nañ ko waxtaanee ne ci kaw suuf am na fa lëndëm goo xam ne bëtu dund ma nga fa boo xam ne ndox mu sell la boo xam ne ku ca naan doo dee da ngay dund ba faaw te lëndëm googu de jinne musu faa dem nit musu faa dem ndax mbindeef musu faa teg tànkam bërëb boobu ci kaw suuf la nekk te yàlla rek moo ko xam. noonu Zulxarnayni daal di gaawantu bi waxtaan boobu jeexee yitteem yépp nag mu def ko ci bëgg a xam bërëb boobu fan la nekk ci kaw suuf
lëndëm googu ñuy wax fan la nekk ci kaw suuf ngir mu mën faa dem. noonu Zulxarnayni dal di dajale borom xam-xam yi nekk ci àdduna bi yépp fépp fu borom xam-xam nekk ci kaw suuf Zulxarnayni woolu na ko dajale ko ndax boobu moo yilifoon ñëpp ku mu woolu di nga ko wuyu si. noonu la Zulxarnayni dal di wooloo bépp kàngam bépp borom xam-xam bu nekk ci kaw suuf noonu ñu dajale leen ñoom ñëpp ñu nekk mbooloo mu takku muy borom xam-xam yi. noonu bi ñu dajaloowee ñoom ñëpp daal di ñëw ci woote bi Zulxarnayni boobu Zulxarnayni daal di laajte ab laaj jëmale ko ci borom xam-xam yëpp daal di ne waaw yéen borom xam-xam yi téere yu mag yi ngeen jàng ci kaw suuf ak téere yu ndaw yi ak itam dénkaane yi ngeen mës a déglu ak hadiis nettali yi ngeen mës a déglu ak itam ñi ci mës a toog ak ay mag ñu nettali leen ak lépp loo xam ne gëstu la ci wàllu xam-xam ak lay dolli ci xel ak nga xam loo xamul woon ndax mës ngeen cee dégg ne ci kaw suuf am na bëtub ndox boo xam ne bëtub dund la boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba faw da ngay dund ba faw ndax mës ngeen a dégg lu mel noonu ci seeni xam-xam wala ngeen xam ko. bi Zulxarnayni waxee loolu borom xam-xam yépp daal di xoolante seen biir déyante mbooloo mu takku bi ñu noppee borom xam-xam yépp daal di dëppoo ci ne xamuñu loolu ñoom mosuñu koo dégg mosuñu koo jàng fenn. waaye yàlla dogal am kenn ci ñoom borom xam-xam yi koo xam ne dafa yëkkati loxoom daal di ne man day mës naa koo dégg. Zulxarnayni ne ko fan nga ko déggee mu ne ko mës naa koo jàng ci ndénkaane aadama yi. ci ndénkaane Seydina Adama alayhi salaam jàng naa ci wasiyate bi mu ne am na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne bëtub ndox ma nga fa boo xam ne bëtub dund la ku ca naan dootoo dee ba faw te lëndëm googu nit mosu faa dem waaye tamit jinne mosu faa dem benn mbindeef mosu faa teg tànkam te ci kaw suuf la nekk. noonu nag Zulxarnayni ne ko waaw loolu laa doon laajte bërëb boobu laa doon wër. noonu Zulxarnayni daal di laaj borom xam-xam boobu te borom xam-xam boobu ñu bari wutee nañ ci ne xudar la am ñu ne du xudar waaye lu mën a am mooy xudar moom bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne Zulxarnayni woolu woon na leen ngir laaj leen. noonu Zulxarnayni daal di laaj borom xam-xam boobu ne ko waaw dénkaane boobu nga wax ne moom nga jàng ndax dénkaane bi leeral na fan la bëtub ndox boobu nekk maanaam boo ko doon wër fan nga koy fekk ci kaw suuf. borom xam-xam boobu ne ko waaw. dénkaane bi wax na ne bëtub ndox boobu bëtub dund boobu moo ngi nekk ci fi jant bi di soowee maanaam ci soowukaay jant bi fi nga xam ne soo fa taxawee dalay wóor ne jant bi fii lay soowee. noonu nag Zulxarnayni yitteem ak bëgg-bëggam yépp mu def ko ci dem ca bërëb boobu donte ne nag lu xel mënul nangu la ndax dem fa lu jafe-jafe la ndax fi jant bi soowee jafe naa dem lool te it naqari naa xam lool. waaye Zulxarnayni def yitteem yépp ngir dem ca bërëb boobu. noonu la Zulxarnayni dal di dajale borom xam-xam yu mag yépp ñu gën a mag ci borom xam-xam yi dajale ci mbooloo mu takku ak ñi nga xam ne itam ñoo ëpp kàttan ci nguur gi ak nitu nguur gi ñoonu ñu wàcc seen wàccaay wu jekk wàccaayu tukki bu sori noonu la ñu waajee ñoom ñëpp ba jekk ànd ak Zulxarnayni ngir jëm ci fi nga xam ne fa la jant bi di soowee. noonu nag wax nañ ne dox nañ at yu takku am nañu ne dox nañ lu tolloo fukki at ak benn yoo xam ne fu ñu dem ba sori daal di wàcc daal di wàccaay wu jekk ñi añ ñi reer ñi lekk ñi naan ku nekk la nga war a def ci wàccaay nga def ko. noonu ñu waraat seeni gawar bépp xeetu waruwaay ñu war ko ngir jëmale ca bërëb boobu. noonu lañ ko defee at yu takku mu tolloog fukki at ak benn. wax nañ ne bi ñu demee nag ba àgg ci catal lëndëm googu noonu nga xam ne ak lëndëm la gu nekk ci fi jant bi soowee noonu ñoom ñëpp ñu daal di taxaw waaye lëndëm gi dafa yéeme lool ndax dafa mel ni ab saxaar lëndëm la goo xam ne daal ab saxaar lay niru te ñoom itam kenn ci ñoom ñemewul dugg ci biir lëndëm gi. noonu Zulxarnayni nag daal di ne léegi nag agsi nañ ci lëndëm gi lañ war a dugg. borom xam-xam yi daal di koy wax ne ko yow buur bu màgg bi ndax gisoo ñu wàññeeku delluwaat fi ñu jóge woon moo gën ñuy dugg ci lëndëm gi ndax nag lëndëm gi tar na lool tey damay ragal boo fi duggee nga sànku te boo sànkoo
yàqute gu rëy rëy day am ci kaw suuf ndax kilifteef dootul amati. mu ne ko te loolu de lañu lay bañal. mu ne leen dox nañu ba agsi fii te sama bëgg-bëgg yépp mooy dugg ci lëndëm gi ngir li ma fiy seet ma gis ko te itam sama yéene yépp mooy dugg ci lëndëm gi te loolu mooy sama bëgg-bëgg tey dogu naa ci te faaw rek damay dugg ci lëndëm gi. noonu borom xam-xam yi ni ko ñun day loo bëgg mën nañ ci ànd ak yow waaye dañuy ragal bu ñu ànd ak yow dugg ci lëndëm gi te liñ fi wut amuñu ko mbaa duñu ci am merum yàlla. Zul Xarnayni ne man day dogu naa ngir dugg ci lëndëm gi te it maa ngi yaakaar ne li ma fi wut dinaa ko am te it nag maa ngi ñaan duma ci dajeeg merum yàlla benn yoon. noonu ñoom ñëpp ñu daal di nangu ànd ak moom ci loolu. noonu Zul Xarnayni daal di laaj ne ana yan waruwaay yan daaba ñoom ñoo dàq gis guddi noonu ñu ne ko fas moo dàq gis guddi waruwaay yëpp fas moo ci dàq gis guddi. noonu mu ne ci fas yi ana yan ñoo ci dàq gis guddi ñu ne ko fas yu jigéen yi. mu ne ci fas yu jigéen yi ana yan moo ci dàq gis guddi ñu ne ko fas yi nga xam ne ay jànq lañ maanaam fas yi nga xam ne tëbooguñu leen maanaam jotaguñu leen a tëbu. noonu nag Zul Xarnayni dal di sàkku ñu dajaleel ko ci fas yooyu lu tollu 7,000 fas yoo xam ne fas yu jigéen lañ yoo xam ne ay jànq lañ mosuñu leen a tëbbu. noonu ñu dajale ci fas yu jigéen yi jànq yi 7,000 yu am kattan mën a dox guddi. noonu itam kuréel bu nekk mu tànn ci 1,000 mbooloo boroom xam-xam yi mu tànn ci 1,000 nit ñoo xam ne seen xam-xam dafa bari lool te it ñu mën a muñ leen. noonu itam soldaar yi mu tànn ci 2,000 soldaar yoo xam ne dañoo am kàttan lool te mën a muñ. nitu nguur gi noonu mu tànn ci noonu la tànnee ba tànn 1,000 mbooloo. noonu la Zul Xarnayni daal di waree ci fas yi mbooloo mi ku nekk war ci wenn fas mu daal di takk benn drapeau jox ko Seydina Xudar nekk ci kanamu mbooloo mi comme Zul Xarnayni moom it nekk ci njiit yi. noonu Zul Xarnayni daal di wax nag mbooloo mu takk mi nga xam ne ñoo desoon taxaw ci catu lëndëm gi te demaguñu mbooloo mi nga xam ne ñoo desoon ci ñoom te demaguñu te tànnu leen ngir ñu dem mu wax leen ne leen yéen na ngeen toog fii diirub fukki at ak benn bu ngeen ko xaaree fii suñu ñëwee baax na ñu àndaat ñibbi su dee toog ngeen fi fukki at ak benn te ñun ñibbi si ñëwaatuñu nag ngeen xam ne faatu nañ su boobaa ma ngeen a dellu ca dëkk ya. noonu nag la Zul Xarnayni sooboo ngir nag dugg ci lëndëm googu ngir mën a gëstu mbir moom nga xam ne moom lay wër. ci noonu nag lañu dëgmal lëndëm googu ngir tàbbi ci biir mën a dox nag ci biir waaye lu jiitu loolu Xudar daal dinay wax ki nga xam ne mooy buur bii di Zul Xarnayni ne ko lëndëm gii ñuy dugg di lëndëm na lool te it xam ñu ñaata temps la ñuy def ci biir maanaam ñaatay bis wala ñaatay at la ñuy def ci biir te it buñ duggee ragal naa ne kenn du gis moroomam. waaw léegi ana suñu réeroowee ba kenn du gis moroomam naka la ñuy def ngir mën a dajale ko waat mën a gindi ko waat mën a ànd bu fekkente ne réeroo nañ ci biir lëndëm googu. noonu Zul Xarnayni daal di koy jox jumtukaayu peleer ne ko lii saa boo xamee ne dugg nañ ci lëndëm gi ba réeroo su boobaa danga ko taal ndax ñu mën a gisee xam fi ngeen nekkee ñu itam ñu xam fi ngeen nekk ñu mën a dajalowaat nekkaat mbooloo. lii daal laa gis ne mooy solution bi. noonu nag Zul Xarnayni daal di séddale mbooloo mi daal di jox Xudar 2,000 mbooloo Xudar jiitu 2,000 yooyu topp ci ginnaawam moom nag mu tànn ànd ak 4,000 mu jiitu 4,000 yooyu topp ci ginnaawam. noonu nag lañu tàbbee ci biir lëndëm googu Xudar ak Zul Xarnayni séddalikoo 2 mbooloo kiy jaar nii kiy jaar weneen wet ga ngir ci ñoom ñaar ku ci njëkk a gis mbir moomu rek man koo signaler moroomam. noonu lañu wéyee di dox ci biir lëndëm googu lëndëm goo xam ne ñoo ngi làmbatu di dox doxin wu yéeme kenn xamul fi ngay jaar. Xudar ànd ak lu tolloog 2,000 moom Zul Xarnayni ànd ak lu tolloog 4,000 noonu la ñu doxee
doxee ba tàqalikoo nag Zulxarnayni jaar wenn yoon Xudar jaar weneen yoon. fii lañu yemalee première partie bi ñu jox leen di daje deuxième partie bi di ñëw incha allah lu yàggatul dara.